أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أشهد بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu ne di sahrul mubaarak di ñëwaat ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax sirkul jawaahir fii axbaari saraayir. ñu ngi tolloon fii sëriñ bi xaadalohu llaahu maxtaara lahu di waxe ne ñu bari ca mag ña ak ñu bari ci ñu baax ñi jëleen ñi leen toppoon nee nañu xadis yi yëpp dañoo matale ci lépp, moo xam ki dem dañu ko woo wala déet, moo xam lu aju ci diineem la wala leneen. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na mujjug jamono dana am ay boroom xam-xam yoo xam ne dañuy xemmeem loo nit ñi alaaxira te duñ ko xemmeem, di dëdduloo nit ñi àdduna te duñu ko dëddu, di teree dem ci buur yi ba noppi di ca dem. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sunu borom bëgg na buur yi jaxasoog borom xam-xam yi ndax loolu di leen di xemmeem loo alaaxira, waaye bëggul borom xam-xam yi jaxasoog buur yi ndax loolu di leen di xemmeem loo àdduna. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaru lahu nee na ku ñuy wax Abu Xaasim nee na ki gën ci buur yi mooy ku sopp borom xam-xam yi, waaye ki yées ci buur yi mooy ku yées ci borom xam-xam yi mooy ku sopp buur yi, borom xam-xam bu sopp buur yi. ba tey nee na buur yëpp dañuy aajowoo borom xam-xam bu njëkkoon, borom xam-xam yi daan daw ak seeni diine, buur yi di leen sàkku. léegi nag borom xam-xam yi ñooy dikk ànd ak seeni xam-xam ci bunti buur yi di leen daw ñuy sàkku buur yi. lépp mel na lu jaarul yoon. bu fekkoon buur yi ñooy dikkal boroom xam-xam yi kon ñëpp yiw. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ñuy wax Fudaylu nee na bu fekkoon boroom xam-xam yi saytu nañu xam-xam téye ko bu wér teg ko fa ko yàlla teg tabaraka wa taala kon buur yi dañuy toroxlu ci moom, buur yi dañuy toroxlu ci ñoom, nit ñi topp leen, su ko defee lislaam tedd ak ñoñom. waaye dañoo wàccee seen bopp, duñu faale sax liy wàññeeku ci seen diine. bu seen àdduna mënee jag dañuy jox seen diine seen xam-xam niti àdduna yi ngir mën a am alal, moo tax ñu torox doye di lool ci nit ñi. ku ñuy wax Haaruna Rasid mas naa yónnee ci imaam Malik radiallahu taala anhu ne ko dama bëgg nga indil ma sa téere bi ñuy wax Al-Muwatta ngir ma déglu ko ci yow. imaam Malik ne ko xam-xam dañu koy siyaare waaye du siyaare. yow buurub jullit ñi bul bokk ci ñi ñàkk wàccee xam-xam ba sun borom di la wàccee. wallaahu alam.